sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat ñu débarqué que amul décision de justice depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am yàlla suturaal ko gisuñu ci moom dara xamuñ ci moom dara jaay ko doole dem di ko defar nañ jàpp ñëpp ci yàlla rek moo fi nekk koo yaakaar yàlla la yaakaar. dañ ko aaye mu tukki. dañ ko aaye mu tukki nëbbatuwul làqatuwul ragalul bu ñu mënee nag ñun ñu jàpp ñun ñëpp. yaa quelques mois sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar di seet di xool gisuñu ci moom ñaar dërëm jaay ko doole di ko wàcc di ko toroxal. waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. koo yaakaar rek yàlla la yaakaar. lan lañ ko reproché lan moo tax ñu ko reproché wuñ ko dara. dañ ko jaay doole donc reproché wuñ ko dara lañ ko reproché dafa dara lii fii rek la am ñëw amul décision de justice amul dara ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki doole dong lañ ko jaay doole dong lañ ko jaay dafa leen dara day il s'oppose c'est un opposant qui s'assume man nii maa ko wax su xalaata man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo te lu mu laaj danañ ko ci def parce que defu leen dara depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête di woo ay xaritam di enquête ay xaritam di dugg ci këram di enquête ay xaritu doomam lu nekk ñoo ngi koy def ñoo ngi koy muñoo yàlla tey mu dem di seeti yaayam ñu koy débarqué naan xaw ma lan